ñu ko fas yéene def ci jigéen ñi nga xam ne dañuy def planning ngir mën a soreel njur wala bokk ñeneen sax ñi nga xamante bi ñi ngi koy def xaj na ngir yeneen i mbir yoo xamante ni bi xaj na ñoom la concerné carrément. Dinañ ci waxtaan bu baax a baax njëriñ yi nga xam ne xaj na am na ko ak yi nga xamante ni bii ay loraange la nga xam ne mën na leen ko jural ak taxawaay bi nga xam ne léeg-léeg daf koy daal di jural jigéen gi nga xam ne defoon na ko bu bëggee amaat doom mu daal di koy jafe. Yooyu yëpp ay tomb la yoo xam ne bu ñu ko temps bi mayee bu soobee yàlla dinañ ko waxtaanee bu ñu koy door rek dañuy laajte jigéen kañ la war a def planning. Sëñ Babacar ndax ñu bari jàpp nañ ne lu war a mën a nekk la xaj na diine nangu na ko lu ni mel tey bu ñu wax planning carrément jigéen kañ la ko war a mën a def carrément. waa xam nga boo xoolee dañ naan jigéen su fekkee yaa ngi nàmpal